képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. te topp adduna nag daa niroo ak topp Sëñ Tuubaa waaye bokkuñu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax Sëñ Tuubaa nee na dama ni bërit adduna topp adduna kar ma wan ko gannaaw mu topp ma nee ma samp sama xel di daw ba mu yàgg ñu ni ma xif ma taxaw ne bi ma taxawee adduna damaa wër ndomb mënoo àgg ci Sëñ Tuubaa te xuusoo ci biir adduna am na ñoo xam bi ñu xuusee ci adduna ca lañ lab àgguñu ci sëñ bi ndax adduna dana maye mbooloo dana maye daraja dana joxe bayre dana joxe alal loolu lépp matériel adduna la te léeg-léeg fi ngeen nga gis ko yëkkati loxoom naan maa ngi sant Sëñ Tuubaa ngir kër gu mu am wata bu mu am liggéey buy dox loolu du Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ak njub la fi indi ku jubut séqu leen dara ak njub dong la fi indi te waxoon na ko ay doomam sëñ Muusaa ak sëñ Fallu nee woon na leen jub rekk la bëgg ci yéen laneen lu ngeen fi mën a saytu ci àdduna lu ak juba ko gën ci yéen kon mat na bàyyi xel bu baax ngir bañ a waru nag moo taxoon sëñ bi wax jikko yi ab murit di yor moo ko waxal boppam te it lam ca teg mooy dama bañ ngeen wor waaye képp ku fexe ba jikko yooyu ne ci yow mag ñu yóbbu luñ la dara te jikko yi ba ci jiitu mooy cofeel gu dëggu cofeel goo am ci Sëñ Tuubaa gu wér goo xamante ne ni bu ñëpp bàyyi woon it yow nga ngoy ca mooy dama koo càmbar ba mu gisul lu ma doy la doon doomi murit taxutu doonu murit bu doon loolu rek doomam ya du leen ni woon ci cëyeen li fi ne jaayantee koy maye wax na ko sëñ Fallu wax na ko sëñ Muusaa wax na ko sëñ Masamba wax ko sëñ Mor Roqaya Buso ni leen li fi ne ku ko fi wut ma doon sa lépp ku ko fi wutul nag doonuma dara ci yow kon ak njureel mayewu ko pas-pas a koy maye moo tax mu ni jikko yi ci jiitu mooy as-sidqu fil mahabba cofeel gu dëggu goo xamante ni amul tricher lu dëggu ci yow la cofeel gu dëggu googu yi mooy tax coono bi ngay sonn doo ko yëg cofeel gu dëgg googu yi mooy tax fi mu doon ni sa alal ji ngay joxe doo ko yëg cofeel gu dëgg googu yi tax fi mu doon ni luñ la ci mën a teg jaral na la doo ko sax gis cofeelu bànneex coono bi bànneex lay jur ci yow te mooy as-sidq fil mahabba gis nga booy labat jigéen li nga ci attan fi mu doon nii duñ la teg dara mukk nga ni mënuma ko ndax jàpp ne day yàq ngoro bi lu ne nga fay diggee da nga fa diggee ba diggee loo xam ne mënoo ko noroo ko waaye bëgg a jot ci ndaw see tax nga di ko def cofeel gu ëpp googu yi nag nga war a am ci sëñ bi su fekkee xam nga li ngay topp te caaxaanoo te mag du fo yi wax ni danañ ci jël misaal ci Cheikh Ibra Fall ñu ni sëñ bi daa rëdd aw rëdd tab bi ca biir rëdd wa ni leen rëdd wi ku ko jéggi da nga dem sawar ñu bari biñ ñëwee dañoo toog ci biti rëdd wa waaye dañu daa fekk Cheikh Ibra daa génn daa taxani woon lañ wax bi mu yenni koo sayoo ñu gaaw gis ko wax ak moom ndax xam ne bu yenni koo sayu ci biir rëdd wi la jëm wax ko li sëñ bi wax ba mu yenni koo sayoo ci biir rëdd wa daa sëpp jalañ ci biir rëdd wa fekk sëñ bi ni ko xanaa fere yi waxuñu la liñ wax mu ni ko dégg naa ñuy tudd sawara di tudd àjjana waaye man bëgguma sawara bëgguma àjjana yow rekk la bëgg loolu ak cofeel ak ko may yorut diiney baana mooy naa defal yàlla nangam ndax mu fayee ma nangam da nga koy def rek ngir ni dalaa war yàlla jaamu ko danoo war ndax ay jaam lan te ab jaam day nangu ak njaam waaye jaamu gi muñ ci aj dara ndax faalun li ma yurid la waaye nañ ko def rek ngir ni cofeel la guñ am ci moom goo xam ne daf noo war suñ diggante ak moom nu di ko def nga gis ni cofeel gu dëgg goog yi mooy tax nga mën a jëfe ndigal saa yu ndigal rotee muy imtisaalul awaamir loolu nag lu jafe la fi mu toll nii jamono jii nu toll fi mu toll nii ngay gis ki fi nekkal Sëñ Tuubaa wax nga gis ay nit ñu kuréel di wax xalaat ba xam lii mu wax ndax war na koo wax wala waru koo wax est-ce que ni mu ko waxee noonu la ko war a waxee ba ci am ay yàqu-yàqu yoo xam ne dañ ko koy delloowaat ni moo ko def foofu la murit gi toll ak it daa war a wax
te moom de am na lu muy junji dama xamul nit ñi bàyyi nañ ko xel wala bàyyiwuñ ko xel. dani sama kilifa dama koy bàyyee boppam bàyyee ko sama bopp mooy kilifa am da koo doy. nun nag bu ñu waxantee dëgg suñu kilifa doyu nun kenn ku ne nag yaay seetul sa bopp balil insaanu ala nafsihi basira doomu aadama moo gën a xam boppam ak yàlla mi ko bind. ku ne nag xam naa la nee ko ci gan wet moom da daan wax suñu Moussa Bassirou ni ko bu may ñëw indaaliwu ma jikko indaaliwu ma am xel. bu jëm see ci kilifaam indaaliwul jikko indaaliwul am xel mooy kilifaam da koo doy. mag ñi fi mu doon ni doy gu leen Sëñ Tuubaa doyoon moo tax ñu bàyyee ko seen lépp. ku ci mos a ñëw jox Sëñ Tuubaa sa bopp li feek waxaatu la dara amaatu jeneen yitte. noonu ngay gis fii ku waaxu ñëw ci sëriñam ni damay jébbalu nga ni tekk di ko xool ba mu jébbalu ba pare tàllal loxoom ni ko sëñ bi ñaanal ma dellu ca kër ga. yow yaay orienté sa bopp kenn orienté wu la. jiital say doom ñëw ni ko dama bëgg ñu jébbale nga bàyyi leen ak ki nga leen jox ba xam lu mu ci xalaat. soo la nee yóbbul ca kër ga ñu jàng nga xam ne dana koo dénk bu la nee bàyyi fi ma def nangam nga xam ne da koo téye waaye yaa ko naan sëñ bi ñaanal nu delluwaat ca kër ga. te boo delloo ca kër ga ci sa bopp ngay ne ak li la neex te loolu moo xew. boole ko li ci gën a bon mooy nun dañuy toog di jëw suñuy kilifa suñ kanamu njaboot mooy sëñ bi day font li mu def tegu ko fenn sa njaboot di dégg. bu subaa nga xëy naa ko sëñ bee fi ne danaan paa bi day nelaw. moo tax li mag ñi nangu gone yi nanguwuñ parce que mag ñi ñoo jëw sëriñ si ci kanamu gone yi. sëñ bi li mu defoon waru koo def nii la war a def lii la war a def lii la war a def sa njaboot di dégg ba pare nga xëyaat fee naa ko sëñ bi rek ka fi nekk. bàyyi waxel ni boromam xel ngay waxal. kon imtisaalul awaamir mënta ñàkk jëfee ndigal bàyyi tere. bokk yi sëñ bi jàppunu ci xare sëñ bi jëndunu doonu ay jaabi juddoom doonunu ci menn maam nun noo joxe suñ bopp noo wutal kilifteef suñ bopp. yaa ko wutal sañ-sañu digle ak tere ci sa bopp yaa ko ni maa ngi nii boo ma digalee ma def boo ma teree ma bàyyi. yaa ko wax waaye wariwu la. loolu yi nag seegi su la digalee defoo mu santati la defoo mu tere la bàyyi woo mooy li nga waxoon du dëgg ci yow. moo tax ma ni Touba li nu wax noonu ba dëkk Touba ànd ak Sëñ Touba bu nu juboon poste police du fi ne gendarmerie du fi ne ay Baye Fall du fi ne dinu wàññi. nun noo dérapé li nu wax mu dëgg wut. du ñëpp nag am na ñoo xam ne bu doon ñoom dong kenn du ni bul def nangam waaye am na ñoo xam ne ci xaj ji ngay dëkk ndax li ñu wax wérut ci ñoom te loolu mi ngi am. moo tax jëfee ndigal bàyyi tere loolu engagement la boo xam ab murit da koo war a melokaanu. li ci des mooy salbul ixtiyaar mooy bañ a tànnal sa bopp. ab murit amul lu muy tànn dañ laa tànnal ba pare bi nga joxee sa bopp dañ laa tànnal. alxayru fi maxtiira lakum aw yiw mi ngi ci liñ leen tànnal nekkut ci li ngeen tànnal sa bopp. moo tax bu ñuy firi saytaane dañ naan saytaane mooy saytaaneef biñ la tànnalee dara ba pare nga bàyyi ko fa tànnal sa bopp loolee nga tànnal sa bopp mooy sa saytaane moo lay tee def liñ la digal. moo tax léeg-léeg nga dégg ko naan yoon wi daa am problème ma ni yoon wi amul problème yow mi jaar ci kaw yoon wi yaa am problème waaye yoon wi moom àgg na fa mu jëm amul benn pakk dara lu lëndëm néew ci lépp leer na waaye yow yaa am problème mu dox ci kaw yoon wi yaay jaar ci kaw yoon wi di bind say es kon saw dox yi nu jubut yow la te loolu mooy li am. bu ñu jël siwaatee ci Sëñ Tuubaa mi sos yoon wi bi mu joxee boppam yonente bi mu jaayanteeg boppam jaayante baayaatu dañu bi'tu tadbiiri bi tadbiiri kali wa naqadal bay'u bi tiibi kalkali waaw sama settantal jaay naa ko si biiru settantal amatul lu muy tànnal boppam yonente bi la ni ko loo ma tànnal baax na. li tax Sëñ Tuubaa am sañ-sañam ni lu ma neex neex na yàlla ndax daa nekk ci lu xaram bu newoon ci lu xaram yàlla du ko ci fekk si
bu newoon ci luñ sib yàlla da ko ci fekk. sëñ bi daa fexe ba yeew boppam ci bëgg ko suñu borom moo tax mu sañ a yëkkati loxoom ni lu ma neex neex na yàlla ndax li neex yàlla dong ko neex. li neex yàlla képp a ko neex fekkul lu yàlla tere mu ne ca suñ borom bàyyi bañam googee fekki ko ci ak bëggam déedéet. moo tax am murit du naaslu ndax lii ma def lii ma sëñ bi digal war naa koo def wala waruma koo def ndax jamono laaj na ko wala jamono laaju ko. te gaa yi fi doon nii saa yu leen digalee te ndigal li dëpp wut ak seen bakkan gaa yi wër sëñ bi lañ koy tuumaal dañ naan wër na ma ni gaa yi fa nekk rek la amuñu xëy amuñu gont ñooy wër sëñ bi lu dañoo ko ciy dugal. su dëppook sa bakkan nga ni sëñ bi borom baatin la borom gis-gis la ndax daa dëppook sa bakkan yooyu ay caaxaan dong la te loolu moo ni gàjj ji ci biir yoon nga gis ni li ci def mooy tarkul i'tiraad mooy deng gi sa xel di am xel yaar gi sa xel di loolu ab murit da ko war a sori te loolu lépp li muy signifié rek mooy ñàkk wóolu ki nga àndal. te ab sëriñ dañ ne la juye wut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànkam ci sariya la ko teg ak taqiqa bu wér kon amul xel yaar ci ni fi may ñoddi du foofu soo demee ba doyatu la nag am nga droit wàcc ko fa dem seeti kanam loolu ku ne sañ na waaye nekk fa ba pare léegi te nekke woo fa na nga fa war a nekke mooy la nga fay séentu doo ko am te bokk yi aw yoon lañ wax aw yoon ku ca ne di dox war ngaa yëg ni yaa ngi dox waaye bu fekkente ni yaa ngi dox te yëgoo sa bopp ci yoon wi da ngay wóor ne doxoos mooy sa ruu gi dundul ak ruu daa am lu koy dundal lekk ak naan aw yaram lay dundal waaye ruu daa am lu koy dundal faaw ñu rendi suñ bakkan yi xonte ko suñ ruu yi door a mën a dem ci suñ borom. boo demee ci xoqal bu kaaw ñooñee sëñ bi di lim seeni melokaan ñooñu ñooy murit yi melokaan yooyu la ab murit war a mel melokaan yooyu la ab murit war a dund moo tax da ngay gis ci biir mu ni tariqatuhum asratun jaat lawasimuha la budda minha min arbabil iradat fukk la fa lim yoo xam ne dañ ab murit mënu koo ñàkk ku bëgg a dem ci yàlla faw nga kii ko mënoo koo ñàkk la budda la min arbabil iradat ba ca jiitu mooy maqsad fa maqsadun waxuma yufdi ila safarin jubluwaay ab murit da ngay doon ab jullit doon mu'min doon muslim ba pare laxasaayu nag ni léegi yàlla la jëm duñ jàpp mukk fi mu doon ni murit daa gën a yomb moo tax rajax déeg tëll ji déedéet nit ñu xamul fuñ jëm rek ñoo fi daje moo tax sëñ Musaa Ka ne yoon wi mii ngir ku ca bëgg a jaamu faaw nga ànd ak waa ju xam te xàmmee te la biir te ci biir njàngalem sëñ Tuubaa dana la soo xamee yoon waa ngi noonu boo xamut àndal ak ku xam waaye ku ci beru sànq loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax moo tax nit day am jubluwaayu dem ci yàlla mooy tax nga neex a wommat moo tax itam ngay wëri ab sëriñ soo amee jubluwaay boobu bii ngay door a am koo àndal moo tax mu ne dalilun ka sayq kilifa gu lay wommat ba pare mu tudd ci ab sëriñ ni ka sayqi léegi ngay gis ci yoon yi koo xam danaa la mën xës day laa yaakaar ñooy sama sëriñ loolu man njàngale la ndax ci sunuy maam lañ ko doon ndax sëñ bee jàngale loolu wala lu bees la lu bees la te bari na fi mu doon mi ngi commencé yaatu boo xam danaa la mën xës day rek joxatuñ kenn addiyee seeteetuñ kenn déglootuñ digalul kenn ba pare ne ay murid lañ ak mi ngi commencé juddu ci yoon wi te mi ngi yaatu yooyu mi ngi commencé bari mu teg ci itam ne ginnaaw jubluwaay bi ci bëgg a dem ak ànd ak ku lay wommat da ngay amub yóbbal te mooy ragal yàlla ragal yàlla
moom ngay yóbbaloo. yàlla moom képp ku ko ragal da nga ko nangoo jaamu, ku bëgg yàlla da nga ko nangoo topp. loolu moom amut xel yaar. Sëñ Tuubaa itam ku ko bëgg te bëgg gi dëgg da nga nangoo jaamu yàlla, ndax Sëñ Tuubaa yàlla dong lañ ko bëgg na. su fekkee naxantewuñ ni mu def ci yàlla ak yonent bi te ñu xam ne loolu mooy li war a mën a ne te mënuñu ko, moo tax nu topp ko. du ay fan su ci moom, faawuñu ko ngir dara, ni mu demee ci borom a tax. loolu itam ca war a bàyyi xel. sëñ bi ni mënta ñàkk itam ab làmp bu lay niital te mooy zikr. ab murit day amub dog moo xam day beru ci ab ruq di ko def, bokk na ci li la yéeg aw ma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksa laqad qultu dalika bila israrin wala ubali bi sawil inkaari. moo tax wirdi wi nit ñi bëgg a falang mënuñu ko génne ci yoon wi, ci bagage yi la bokk. moo tax sëñ bi digaloon ni képp ku wéeru ci man koo xam ne maay sa jawriñ, digal naa la bis bi set ñetti isi bi alxuraan gën gaa néew. waaye am na ñoo xam ne dañoo làng, man nañ ko waaye neñ seenu jot mayu leen ko ndax seenub liggéey, te da koo digle. mu ni zikrul ilahi maa zikril mustafa bil madhi wa salaati hasbi wa kafa. tudd yàlla ak julli ci yonent bi, yooyu ab murid waru koo fooyee. daa bokk ci yi lay dimbali pour nga dem. boole ci yitte ju kawe. yitte mooy jaasi ju ñaw a ñaw joo xam lu mënta dagg amul. te yoon wi du yoonu ay at, yoon wi at yu bari mayu ci dara, yitte rek ci maye dara. man ngaa doon magum jëmm yàgg ci lool, gone ñëw romb la ndax dala ëpp yitte. bokk yu xol bu gisul yàlla borom silmaxa la, doonte mag ak ñaari bëtam ne xoj ji di xoolee silmaxa la, gisul dara lu dul yàlla ak neen. bokk na ci itam ci li lay dimbali ci dox bi, sëñ bi nee na ak laxasaayu. nit yi sufiyanke yi dañoo fonk laxasaay. man ngaa gis nit nag mu sol garab bu ni jàgg fekk laxasaay gaa nga ci biiram, moom xam na li mu doon, parce que wonoo ko kenn, yàlla dong nga koy wan. xëy na am na ñoo xam ne mën nañ koo takk ci kaw, loolu la leen suñu borom séddee, waaye am na ñoo xam ne fu ñu doon seenu laxasaay. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi li mu takkoon ci digg li bi mu delsee biñ ko firee daa def ay seeli, kaala ga dafa def ay seeli boo xam ne waxtu wu ci ne mi ngi daan ci biiram mu laxasaay. parce que laxasaay day soññu nit, boole ko dalay aar. fi mu doon saa yoo dox ci mbedd mi boo tasee ak borom der rek da ngay xam ni borom yitte la, da ngay xam ni kii am na lu mu bëgg. te am na place yoo xam ñemeetu faa taxaw, am na wax yoo xam ñemeetu faa taxaw, ñemeetu koo wax ndax der gi mooy tax moo ko mayut. lu ci am solo la. boole ko teg sa tànk ci sariya di dund xaqiqa bu wér, ndax loolu mooy tàmbalikaayub ñiy door a tàmbali, mooy àggukaayub ñi àgg ca njobbaxtal la. dee su ko bàyyi mukk. moo tax tasawuf lépp ab yar la, yar ay teggin. adabul mardi jamaalukum ilmun wa saayun wa adab. seenu taar, seen wàccaay, seenu col mooy xam-xam ak jëfe li ngeen xam, ak adabul mardi teggin yu ñu gërëm. soo wàccee loolu mooy rafle nga. bu ko defee nit mënta àgg ci dimension jaamu yàlla ba tax mu bàyyi jaamu yàlla ndax ni àgg naa ci àgguwaay ba, wala mu sàgg na léeg-léeg. kon yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax. la ca des mooy ay àndandoo. wa rufqatun wa ixwanun lahum himamun ma al wafai bi sidqi fil uxuwaat. mooy nii nu def li nu bëgg kenn mënta beru am ko, li nu ragal bëgg ca mucc kenn mënta beru mucc ca. àndandoo rek la ñuy def. mooy daam mbooloo muy sàmm kenn ak kenn kuy sàmm mbooloo. mbooloo mi li ñu wax su fekkee dëgg la ci ñoom danañu rus a def dara sëñ bi di ko dégg. bés bi set da nga ni nangam ak nangam bu ma ko defee ñu ni waaw buñ ko waxee sëñ bi lu may wax, wala bu ma sëñ bi wooloo lu may wax. mooy kenn la kuy sàmm mbooloo. te doxu mbooloo day tax mu gaaw ba àgg ci àgguwaay ba. fi mu toll nii bu ma yoroon téeméeri xar yow ñu jox la benn, man ñu yónni ma daral yow ñu yónni la, man dana àgg lu yàgg ba sangu te doo ñëw ak sa benn boobu. da nga sonn, da nga ko sonal,
te du tax nga dem mooy beru mënta ne faw ñu àndandoo waaye faw nag ñu am ay àndandoo yu ñu tànn di ànd ak ñoom bu ko defee noo ngi wàcce foofu sunu kàddu. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf